jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax fu waay nekk si réew mi ak si bitim réew tey ñëw nañ fii Bawol jël si ki nga xam ne mooy Ameth Lac Rose mu dëgg ma takkusaan bu mag nag le 18 dimanche sax la ñuy wax ak Ibulaay production muy jàkkaarloog doomu Diamaguène mu nekk combat bu neex combat bi nag waa Diamaguène bëgg ko lool ndax daf fa duggoon am lu mu def booba léegi nag mi ngi doog a fa duggaat jël booy bu dansé boo xamante bi nii borom curux carax borom seconde yi muy doomu Diamaguène waaye dañ fay fekk suñu grand nag Mbaye Diouf di suñu papa ñu koy ziar baax di ko jox wàccu waayam xam naa dina ci sànni kàddoom ndax doomam mooy bëre Ameth ñu ngi lay nuyu baax di la ziar bàyyi la nga nuyoo mbokk internet. waaw Modou Anta maa leen di fay yéen ñëpp waaw di nuyu ñu fi nekk ñëpp waaw di wax ginnaaw bu ma sant yàlla di julli jënent bi di sant sama ñaari waajur di nuyu waa jamono gépp waa raay ba maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Ndakaaru gépp maa ngi nuyu Dakar gépp town tout di nuyu waa Médina Rebeuss di nuyu waa raay bi fii ñëpp pompier parc di torbiya bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp waa ENDA bi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk fekk naa la fi nga nekk ñëpp maa leen di nuyu waa Bawol waa di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp aw ma seen fay lii yombut quoi woote ñu wuyu si la yombut maa ngi nuyu ñëpp waaw di leen wax ngeen pare amut benn problème léppay baax. mais Ameth li ma jaaxal da nga gëj a bëre mais tey dafa mel ni da nga toog ci ay 4 victoires d'affilée parce que dama ñëw fekk fi mobilisation bu takk bi lan ngeen nar le 18. waa lépp nag lii lépp boo ko gisee nag sama grand bii la Ablaye Ndiaye waaw lépp moom la barke Alxuraanu Karim moo defar ci set yi jënal ñu ay boloki billet ne ma ñun duñu mës a ci défaite laa jógee mu ne ma ñun duñu mës a découragé ci yow waaw ñun entraînement rek lañ la sas may ànd ak sama grand nag Mbaye Diouf mu may teglu midi Mbaye Diouf maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko wax barke Alxuraan kontaan naa bu baax a baax si moom billaay walaay dal may téye di ma teglu midi géej yenn saa yi damay dem ba ci biir sax xaw a siisu mais damay xam ne comme moom ni mu ko kiyee mooy loolu ko wax mënu maa wax lépp daal mais maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax billaay di sant waa Bawol gépp di sant sama papa di sant ñi fi teew ñëpp mbooloo mi di leen wax nag ne dimanche lay raw bu soobee yàlla dimanche mais yëg-yëg bi tey lan la yëg-yëg. dégloo gaay yëg-yëg bi tey lan la parce que gis naa mburu Bawol yu mag yeeg yu ndaw yëpp teew sa diggante ak ñoom. waaw sama diggante ak ñoom moom man ñi fi teew ñëpp daanaka du question de sax da nga naa ay mbëri Bawol fii ñi fi teew ñëpp man samay grand lañu Njaay din sama mag la Mbay Guy sama papa la moo ma yar waaw bu ma limee damay juum ay Sall Bambey ñoom man la sumuwaay laay soppi moo ma yar maanaam ñëpp ñi fi teew ñëpp ñii maak ñoom ay BMW samay grand lañu gaay ay ñoom safal base gaay yëpp maa leen di gis waaw di sant nag sama grand waaw daay gi maa ngi koy sant bu baax a baax sama nijaay di sant sama doom ndey Axma kii aw ma fayam après la loolu. Ablaye Ndiaye nag yàlla na ko yàlla defal. ñu dégg ma dimanche sa diggante doomu Diamaguène nee na moom man moo ëpp doole mooy borom 3 secondes yi mooy borom arène nationale. waaw comme moom mooy borom arène nationale dimanche dinañ xam ndax moom mooy borom arène nationale kooku benn jooy la barki alxuraan moo doon benn jooy. nee naa ko moto musiba yow demi musiba la kooku. demi nee naa ko bu ma la su ma wax baaxul comme dañuy wuti jarut ñuy wax waaw bu arbitre bi soufflé man du ma ko daan ko. am na solo booy calme leen dimanche jotagul. dimanche jotagul moom kum mas a jàpp ay booy Gose ak ay booy Ada Fass kum ci jàpp benn seconde lay ama yow daan. booy yëpp ay seconde la leen daan mais dina xam ne maak ñooñu duñu benn su arbitre bi génnee suñu diggante maak doomu Diamaguène Mara Ndiaye dina xam ne maak ñooñu adversaire yooyu wute nañ parce que dafa am lu fi jógoon Modou Anta dafa am loo xamante ni dafay jógoon te loolu lépp dafa met sec fi mu ne nii jooyu ma dara maa ngi ànd ak samay grand Mbaye Diouf ñu may déglu nit yi Ablaye Ndiaye nekk ci sama ginnaaw lu ma joxoñ mu dag ko kii aw ma fayam barke borom Touba yàlla ko yàlla defal jàpp. da ngay xeex wala da ngay bëre. damay xeex damay bëre laajuma ko moom mu andi de moom soxlawuma mu andi dara waaw. moom laajuma ko dara bu mu andi dara moom xoolal bu arbitre bi suulee sax bu ko neexee xoolal na commencé de bara voilà dama koy xamal ne ko bu dikkee ñu dem bu ñëwee ñu dem bu diggul ñu dem noonu la demee. ok ci côté mobilisation parce que dañu gis attends ma ñëw rek
dañu gis journée bi ñëpp dañ ko bëgg Mor Kankang sa frère di ci bëre Youssou Ndour ñoom xale ba nu mu tuddati ci kiri bu Grand Dakar ay gars yu bëri ay réparé ay frambeur di boo yoo xam ne fu ñu fekk macha allah stade mu fidd dañ koy feesal del waaw di profité waale ci loolu Mor Kankang ñu ngi koy ñaanal moom itam yàlla suñu borom defal ko ndam suturaal ni ñun ñëpp ba suur ba kenn bañ a manqué mais bu soobee yàlla moo du anta yaa ngi sa caméra yaa ngi ñi ngi fi nekkat ñëpp dee leen xool li ñuy mobiliser fii dara nekkagu fi xaaral ba suur ba ñun ay kaar yu bari lañ ñu jëndal ñun xoolal sangu rek dem stade lañ ñu laaj booy yi dañoo pare fépp barke borom bala ngaa woote promoteur bi am confiance ci yow ak Bawol ni mu rëyee mu jël la tànn la ci biir say morom yi dëgg la loo koy wax Ibulaay kooku Ibulaay kenn amut feyam kooku yàlla lañ koy ñaanal rek li mu sum lépp ñu koy ñaanal yàlla suñu borom mu agali ko jàmm ak salaam kooku waxuma la lam ji kese mais kooku borom baax la barke Alxuraan ñu ngi koy ñaanal lu mu si bëgg moo ko xam yàlla na ko si yàlla jàppale waaw am na solo Baye Mbaye yaakaar naa di nga ci sànni kàddu nga def lépp ci làmb yaakaar naa daanaa ni fi nekk tey yëpp bëri nga ak ñoom ñii ñu daan la ñii nga daan leen def lu nekk si làmb tey ñu fekk la ci open press bi lan ngay wax waaw Modou Anta ginnaaw ba sant yàlla julli ci Yonent bi sant sama ñaari waajur dégg ko rek fii nga xam ne mooy Enda tey ñu nekk fi muy raay bi fii laa dégg góor si dégg fi booy bi daane naa mbër fii nu nekk mbabat fii maanaam lamb juuxu fi tey donc dafay yàgg su demee nag ba nga ki nga xam ne mooy Ameth Lagros dëkk fi ci koñ bi booy yi koñ bi ñëpp laa xam fii ñëpp laa xam ñi fi yàgg ñëpp laa xam fi laa màggee fii comprendre nga su demee nag ba Ameth Lagros mii nekk fi genn mbër nekk ci seen biir ñu koy jàppale te yàlla tax ànd bi dafa rafet lool parce que man damay bàyyi xel ba ñuy ànd ak moom ba léegi maa ngi ñëw mais am na ñooñ dañ may gis am na ñuñ duñ ma gis mais ànd bi dafa rafet lool yal na yàlla def mu jëm kanam combat bii mu jëm nag muy dimanche ci kattanu suñu borom bu fekkee ne liggéey mooy may ndam vraiment liggéey na parce que ñooy nekk 5 heures du matin kenn du ko fekkee man ak moom ak yàlla rek muy liggéey mu koy teg ci temps comprendre nga dafa jot nag changement am na yoo xamante ni ci ginnaaw la woon boobu doonu ma gis mais boo gisee ma ñëw te rek nga xam ne changement am na changement bi nag li ko waral mooy dafa xam fi mu jëm léegi comprendre nga te am na boo yoo xam ne da leen a daan muy booy bi nga xamante ni mooy fils de Motilo daf ko daan raw ñooñu léegi ci làmb li ko koy may nag mooy liggéey bu métti làmb amul sentiment bi mooy entraîné ba xotteeku lu la waay mën wax ci làmb dox yi beeg yëpp baax na mais làmb entraînement pire moo koy gagné pire maa ngi koy ñaanal nag ci kattanu yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam mu may ko ndam lu sedd guy ak bawol yëpp ñu ñëw fii feete ko ci raay bi ak waa raay bi yëpp ci kattanu yàlla. ayca wooteel mbër. waaw maa ngi woo ñi jàpp si combat bi ñëpp Babacar bu Modou Lama maa ngi koy sant bu baax a baax jàpp na ci combat bi Babacar bu Modou Lama sama grand sama xarit borom Petersen maa ngi koy sant bu baax a baax di sant Abdou Sène jërbaatu Dieye Sène Abdou Sène jàpp na ci bu baax a baax Abdou Sène kontaan naa ci yow di sant waa Bawol sama boy yi ñoom Thiely 2 waaw di sant Thiely 2 xam nga di sant ay ñoom Sega Aliou Sok sama boy yi ay Ablaye Bablaye sama rak Baye Aba maa ngi sant ñëpp di sant di sant ñoom Ndo waaw waa matinat bi waa fajar gi waa Saal ba maa ngi leen di sant Mbay Babacar borom Sandaga tuuti kaar sama doom ndey sama xarit borom Sandaga iPhone nga ma dig waaw gis naa li nga def ci combat bi lépp mais xaaral victoire bi dama la koy andil village Sène Eli Soukey maa ngi koy sant bu baax di sant sama waa écrit bu baax a baax ñoom BM ñoo siy jàpp boobu ba léegi waaw di sant waa Rio bu baax a baax waaw di sant waa commune de Plateau Ousseynou Camara maa ngi koy sant bu baax a baax Ousseynou Camara waaw rendez-vous bi waaw le 18 rek ngeen ñëw ma jàpp doomu Jamagen sànni ko seq ko sànni ko doomu Jamagen dama lay duma daan la boo xeexee dimanche mayal sama gannaaw rek mu sànni ci ñaari léegi man dama si sànni ñaari kàddu rek moom suñu nit la quoi comprendre nekk fii si koñ bi xam nga lan laay wax man jeunesse bi ak mafia bi nekk fii ñoom laa delloo lépp parce que lu ma woote ñoom ñu ñëw si bu nekkee ay 200 personnes comprendre nga dañuy ñëw lépp lu ma wax lu ma sumb dañ ma koy gën a bëgg comprendre kon man aw ma seen fay te combat bi lu mu laaj man si mairie bi laa liggéey agent municipal la Dakar Plateau bu Aliou Ndoye incha allah lu mu laaj ñun dinañ ko si def pour am